waaw sama turandoo. waaw sa turandoo waaw. donc photo bi koy njëkk a jox. ani Cheikh. Cheikh Tidiane Diop. ayca bisimilah. sëñ Mansour Sy Djamil. lan la ñu mën a wax ci moom. sëñ Mansour Sy Djamil voici quelqu'un ak ki nga xam ne cheminé na ak moom ba suñu ak wax fa dëgg yàlla borom xam-xam la. nit tamit bu nangu gëstu la. mais li lay gën a yéem ci sëñ Mansour Sy Djamil c'est quelqu'un qui aime débattre la contradiction gis nga sëriñ yi fii ñu bëri du ñu bëgg a débattre. sëñ Mansour laa séqal mu lay débattre di la permettre yow nga argumenté mu déglu la ba pare mu indi ay argument c'est un homme qui a des idées mais c'est un intellectuel non seulement mais un intellectuel aguerri par rapport à sa formation mais aussi sa capacité d'analyse parce que tey yàlla def na waxuma la ñu séq politique mais sur les questions de ressources naturelles ak yenn yi nga xam ne tey maa ngi ciy wax di ci dox yàlla ak moom a tax parce que moo ma ci yee te loo ko jox tamit du la gaaw a jox réponse lu dul mu gëstu liir ku demoon ci kër sëñ Mansour Sy Djamil boo duggee ci bépp bibliothèque di nga yéemu ba laaj ci sa bopp fan ci Sénégal nga war a mën a gis autant de livres parce que c'est un homme qui lit beaucoup c'est un homme qui s'instruit beaucoup mais c'est un homme aussi qui accepte que moom ne yow am nga raison ci moom bu nekkee ne argument bi nga ko jox c'est un argument valable et que c'est un homme aussi qui a plein de convictions malheureusement xam nga au Sénégal les gens ne peuvent pas bénéficier de la richesse de la personne ci yenn conditions yi du ñu comprendre mais gëm naa ne ku mel ni moom bu doon toog souvent ak étudiants yi bu doon toog souvent ci yenn chaires yi ay universités dinañu tirer lu bëri ci moom parce que c'est un homme aussi généreux dans la transmission moom laa gis mu jël alalam di fayal ay étudiants à l'extérieur kenn nettaliwuma ko maa ko tegal sam bopp gisal ko sam bopp mu jël xaalisu boppam di ko jox di ko nag tàggee ki nga xam ne mooy frère am mu wàññeeku keroog donc mooy sëñ Abdou vraiment di ko jaal waa famille bi yëpp ñoom Cheikh Oumar ñoom Cheikh Tidiane di ko ñaanal yàlla na ko ñoom Ahmeda di ko ñaanal yàlla tàbbi àjjana di ko gërëm moom sëñ Mansour parce que ba may dugg ci Besu Ñaak j'étais aux États-Unis te déglu ko ci benn émission bi mu def moo tax ma dugg politique te rëccuma ko parce que cheminé nañu won na ma yoon te vraiment c'est quelqu'un que j'estime et que je respecte beaucoup par sa dimension intellectuelle par sa dimension religieuse mais aussi sa générosité dans la transmission du savoir te foog naa loolu c'est une chance aussi pour macha allah kon sa deuxième photo sëñ Cheikh andil mi ko Thierno Madani bon di ngeen ma bett nag Thierno Madani c'est quelqu'un d'exceptionnel sama rakku yaay la man du ma wax vraiment ñu bëri même assemblée xaw ma woon fan laa bokk Thierno Madani Muntaga moom ak sama yaay ñoo bokk ndeeg baay sama yaay Madina Muntaga macha allah moom mooy taawu Thierno Muntaga bu nekkoon tey sama yaay mooy mooy góor moom mooy taawu kër gi yàlla dafa def tamit moom ba muy jàng alxazar sama papa nekkoon ambassadeur en Égypte sama papa moo ko yore woon boole ci mu nekk nit koo xam ne yàlla def naa jege naa ko trop en termes de conseil en termes d'accompagnement mais ku respecter sama position la parce que ñu bëri ci Sénégalais yi musuñu comprendre lu tax Cheikh Omar nijaayam bi posture la am moom mu am bi posture mais c'est quelqu'un de très démocrate nit ñu bëri dinañu yeewu ma wax ñu dem ci Thierno ma daani ne ko Cheikh Omar wax na li waxal ci Cheikh Omar musul jëkkati kàddoom ne ma Cheikh Omar damaa bëgg nga bàyyi lii wala nga def lii respecter na samay procédures mais il a une dimension aussi et une lecture de la vie boo xam ne du nit kuy gaaw a jël décision loo ko wax day jël temps dina mën woo Clédor laaj ko woo diw laaj ko balaa muy dellu ci yow c'est quelqu'un aussi qui a préservé l'héritage de Cheikh Omar Foutiyou parce que tey boo gisee kër gi fu mu toll ci dimension am ak ci maîtrise am Thierno Madani daf ci contribuer lu bëri mais aussi wàccul fi ko papam tegoon parce que bu ñu fàttali ko Thierno Mountaga buntu kër gi musu ko tëj opposition parti au pouvoir ak koo mënta doon dinañ la accueillir dinañ la recevoir ça c'est des relations et j'ai vraiment une relation très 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 profonde avec Thierno Madani boo xam ne tey boole na ci li ma
may tey lu bëri moo ma ko jàngal. xam nga ñu nee na saa yi dañuy tàng. mais c'est quelqu'un boo xam ne il t'apprend la patience. il t'apprend aussi d'être mesuré. ci li nga war a def parce que nee na la ne aduna du yàkkamti. am na ay chaque jour di nga jàng lu bees. te loolu Thierno Madani moo ko jàngal. macha allah ñu gërëm ko bu baax.